ngeen jëf mbokk ak xaritu internet yi ñuy suivre ci différentes plateformes yi am nañu mbégte bu baax tey ñi ngi biir Subatel Music li ñu fi indi nag moom mooy des artistes très connus au Sénégal ñoom ñoo wootee génne single bu bees tàq donc gis ngeen ko noonu les images parlent d'elles-mêmes moo xam mu ngi Pape Diouf ak sunu grand Bakane Seck donc ñoom la ñu fekk ci biir Subatel ngir ñu présenter ñu lu bees tàq en disant lu bees tàq moom mooy single bu bees bi Bakane maa ngi lay bàyyi nga nuyoo nga wax ñu tey lan nga yëg ci defaat duo ak artiste bu mel ni Pape Diouf. waaw rek gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yenent bi sant waa Sénégal ñëpp di profité di baalu ak ñëpp ci bés bi ñu jógee tabaski bi di kër kilifa diine yi kilifa aada yi sunu mbokk sunu nawle artistes yëpp ñi nekk ci Sénégal ak ñi nekk bitim réew rawatina yéen presse bi aussi tamit ñu leen di baalu ak bu baax ndax yéen a ngi liggéey bu am solo ci àdduna bi donc ci les musiciens ak ci néew ju doole yi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen donc je pense que ne nekk tey moom bés boo xam ne single bi waroon na génn depuis avant tabaski yàlla def nag ñibbisi moo woon maam blocage fële ci Londres donc bi ma egsee nag mooy jot na moo tax ñu tuddee ko lu bees a bees donc lu bees a bees nag moom loolu wax la donc comme li may wax comme d'habitude rek sama diggante ak Pape moom nekkatul loo xam ne lu ñuy waxtaanee la ndax lu ëpp bientôt 30 ans du benn at fanweeri at bientôt nekkul benn at boobu sama doom yi ànd ak man ñoom Kaaw Taala Bada juddooguñu donc à travers sama benn doomu nijaay bu ñuy wax Seex Jabaay donc ànd boobu dëgg la morceau bi ñu am ay fans yoo xam ne nekk ay xarit lañ ay am di jàmm lañ ay doomi ndey lañ donc mu nekk benn morceau boo xam ne dañ koo liggéey nag liggéey bu am solo ànd ceeg orchestre Pape Diouf donc par may profité di nuyu chef d'orchestre bi Souleymane aussi tamit liggéey na ci liggéey bu am solo parce que en général sooy gis suñuy liggéey ñun day nekk équipe donc ba suñ koy jox askan wi foog ñu déglu ko dégluwaat parce que askan wi ñoom ñoo tax ñuy somm donc loolu tax sooy xool ba ci suñuy biir message mu que ça soit muy man wala muy moom danaan musique de concurrence donc parce que musique li mu laal dafa bëri musique ci xol lay jógee dem ci biir xol moo tax morceau bi ñu liggéey ko liggéey bu am solo ma ci rendre hommage tamit di ci delloo njukkal koo xam ne nekk sama rakk la sama xarit muy Mame Ndiaye Savon loolu nag rakk la pas nekkul diggante géwél ak géer mais diggante nit ak nit la Zeyna xam na li may wax parce que barki dem bi ndajee Paris vraiment daf ma jël rek def ma papa donc mu nekk loo xam ne yëg moom yëg ku la yëg rek yëg a koy fay donc moo tax vraiment may profité morceau bi di ko jox askan wi nag du pour Bakane ak Pape Diouf kese donc mais dañ koo jël pour jox ko askan wi parce que loolu mooy suñu métier di ñaan yàlla nag suba la war a génn bu neexee yàlla ci samedi bi à partir de 17h nu mu ñëwee nag yéen ñi nga xam ne yéenay melomaan yi dañ leen di bàyyi mën na neex ci ñun mais nag ñun dañ leen di bàyyi yéen ngeen consommé ko voilà. alors grand Pape ñu ngi lay nuyu yow it nga def ak duo moom tey jii presse bi ñëw yan kàddu nga am envie njëkk a yëkkati. waaw merci jeune frère donc maa ngi leen di nuyu la presse en ligne ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen di nuyu am mbégte lool vraiment tey jàkkaarloo ak yéen ñu ngi sant yàlla nag di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñuy waajur di baalu àq ñëpp ci bés bu tedd bi ñu jógee di ñaan yàlla Sénégal jàmm sax fi quoi donc tey ñu kontaan nag vraiment daje fii ci studio Subatel may nuyu sama rakk Maxtaar rakk ju neex rakkoo vraiment nga xam ne moom du nelaw du yendal du fanaanal moom suñu mbégte rek la bëgg quoi mbégte magam ñi rek quoi maa ngi koy nuyu bu baax Bakane nag wax na ko Bakane ak man c'est une longue histoire waaw Bakane mooy man maay Bakane loolu ça veut tout dire jaratul ñu koy wax ndax àdduna bi sax ñoo koy wax fu ma gisee gisuñu ko dañ naan an sa waay fu ñu ko gisee gisuñu ma dañ naan an sa waay donc loolu c'est une longue histoire donc projet yi du ñaar benn la donc lu ñu sentiroon la rek quoi ànd bi dëgg la te dafa yàgg te bi mu amee ba tey dara ñaawul donc loolu aussi léeg-léeg exemple lay doon fi réew mi toll
nga xam ne ànd xaalis du ko lal, ànd tur du ko lal, ànd mën-mën du ko lal, ànd valeur moo koy lal. ku nekk gëm sa bopp def ko ci sa xol. donc Sidath mi toog ni xam na ci dara ndax on a de belles souvenirs moom mu fekk lépp aussi. donc loolu moo waral bi mu ñoree rek du sax lu ñu programmé dañu sentir ne mi ngi def dara man ma sentir ko ma ñëw participer comme ñëpp. voilà donc loolu nag mooy génn suba ñu ñaan gars yi déglu ko ba pare aussi consommer ko ñaan yàlla nag jëre fa nga daan jaar affaire yi jaaraat fa mu génn dugg ci xolu doomu aadama yëpp. tu le mérites da nga modeste rek mais tu le mérites. liggéey nga ko ci sa talent, liggéey nga ko ci sa expérience, liggéey nga ko aussi ci sa famille ndax bu ñu nee diw baax na ñu ne mbokk yi ñoo ko wax. say waajur gërëm nañ la, say mag gërëm nañu la, say mbokk sa soxna sa njaboot gërëm nañ la, lekkoo dara bàyyi kenn ba pare nag nga généreux, xam le sens du partage. sa xam-xam yaa ngi koy partager, yaa ngi nemmeeku say nit, sa nawle yi nga bokkal sabar yi léeg-léeg sax dañuy jouer soirée nga woo say xaritu percussionniste ne leen ñëw leen ñu dem. bu ko defee bu ñëwee ma leen gars yi fii équipe nationale la amul benn musicien bu fixe Génération Consciente. garabu Baye Fall ku ñëw participer. donc loolu nag c'est très important. yow liggéey nga, tu as marqué ton empreinte ndax 30 ans de carrière amatoo dara luy prouver. bu naan liggéey non da nga liggéey suivre nga sa ay mag si métier bi parce que yaa ngi ci tey nga gën a am constance, tey nga gën a perfect. donc vraiment go ahead. yal na yàlla barkeel projet bi fi yëpp daan jaar mu neex na fay jaar ndax ki nga xam ne am na sens su partage mënoon nga ñëw di def say album yow kese nga koy def single yaa mën nga ko woy taasu ko tëgg ko mais album yi ngay def yëpp da ngay gis léeg-léeg sax ñoo xam ne kenn xamu leen nga gis ne ko am nañu talent nga jël leen ne leen booy ñëw leen dugg ci lii mu leer na ne ñi morceau bi ñu dugg du morceau bu ndaw morceau bu mag la nga may leen crédit defal nga ko artistes yu bëri muy góor di jigéen xam nga baakan daal yow macha allah daal waaw franchement gars yi waaw loolu rek laa amoon lu ma ci wax. lan mooy doon promotion bi clip la après wala spectacle. mais bien sûr clip après nag mu am benn guddi goo xam ne moom laay njëkk a lancé sargal guddi Mame Ndiaye Savon lay tudd. loolu concept la. macha allah maanaam àjjuma tey bii bu delsee bi ci topp ñu ngi koy defee ca Baaramondi. guddi Mame Ndiaye Savon. macha allah lay la concept bi di tudd parce que sama seex bi dafa am benn concept boo xam ne sori woon na wër na àdduna mu tudd Grand Bégué. waaw Grand Bégué def nañ ko fu ne ci àdduna bi te fu mu ko def fu ne rek parce que esprit bi ñu am mooy li muy wax rek sooy xool tey Sénégal ni mu tëddee ak ni Sénégal mel moo lay wane ne que yaatu rek am solo lépp lu mu wax ci moom ci man mii mu ngi ci moom parce que noonu lay doxee noonu lañ àndee barki Mouhamed noonu lañ àndee noonu la ñuy dundee sooy xool ba ci Matar mii sunu rek tey ji esprit bi nii la war a nekk esprit bi mooy diw jógee fee studio bee kay jógee fee kay jógee fii sunu kër la comme ni ko Pape waxee Matar sama rakk la mu nekk rakk joo xam ne moom it rakk ju yàgg la rakk ju yàgg rakk ju ma bëgg vraiment rakk joo xam ne que tey jii li ma naan képp koo xam ne que jaar naa ak moom ci musique aussi moom rëccuwuma ko vraiment ni nga xam Matar su ma meree sax mu avolé waaw Matar su ma meree day avolé parce que daf may jox cër bi ba nga xam ne que man dama am ñenn ñoo xam ne que su may rakk lañ am ñenn ñoo xam ne su may xarit lañ moo tax su ma joué wul sax je sors pas waaw man suñu joué wul je sors pas du ma génn parce que musique dafa war a boole musique warul tàqalew musique dafa war a boole dañoo war a bokk ndey ak baay parce que da ngay gis kenn ku ci nekk suy yëngu am na suñu benn maa ngi koy fàttaliku Sidath ñu ngi ci doon waxtaan suñu benn grand bégué bu Pape doon def grand théâtre mais keroog ay fansam
ñu ci bari dañ ko mere parce que da ngay gis plus de 15 rakam ñëw nañ taxaw ci digg scène bi ku ci nekk mu lay jox nga jël sa temps ñu ne ko pourquoi lii mu ne leen c'est parce que man jaarum naa ci lii ñuy somay rakk lañ dama leen war a gunge tette leen mais temps bi ñuy jël nekk ci kaw scène bi jël fi seen wërsëg du ma wàññi dara loolu mooy musique partagée la et ñu ñaan yàlla nag morceau bi su génnee man presse bi laa ko njëkk a jaglele suba la war a génn mais presse bi yëpp dinañ ci jot tey incha allah ndax presse bi yéen mention spéciale Sidath xam na li may wax ndax dama gëm loolu man damay nekk fu sori di liggéey ci projet moom Sidath mii ma koy woo ne ko booy lan nga xalaat ci li may liggéey bari na bi ñuy def rakkaaju ak sunu frère may koy nuyuwaale Ibou Ndour bi ñuy def rakkaaju Sidath dafa dugg si rek dama mais booy est-ce que duñu yokk lii parce que musique noonu la demee entrée rakkaaju liñ ci tëgg liñ ci créé mais Alaaji Papa Dundiaye Rose moo ko tëgg te ñu bari xamuñu loolu donc da ngay gis ne que dama ànd ak moom Japon mais bi mu jékkee-jékki ne kii wurab wax kii loolu su ko defoon japonais yi da ngay yéemu ci yàlla donc kon man pour man li am solo ba am solo mooy damay jàng ci Coombaay damay jàng ci Mbaye Dieye Faye damay jàng ci Bada damay jàng ci Abdourahim Ngom damay jàng ci Alsane Diogo parce que ñooñu Aziz Seck bu super jamono ñooñu ñooy sunu xalifa léeg-léeg ma tëgg loo xam ne sax lu ci ëpp dama koy jëlee ñoom ci seeni galañ rax ci sama xam-xam moo tax mag ñi dañoo jar a bàyyi xel mais nag gars yi sama doomu nday woy na de waaw woy na jërë-jërë yi de woyati na sax laay wax waaw woyati na nag laay wax parce que moom lépp lu muy def rek xol la koy defee man it lépp lu ma koy tëggal rek xol laa koy tëggee donc moo tax lépp lu ñu àndandoor def rek suñu borom mën na cee teg loxo donc di wax sama mbokk gambien yi nag di nekk ci diaspora bi ak Gambeeg li ko wër nañ pare ndax bu neexee yàlla baakan mosul def anniversaire am Gambie waaw mais ñu ngi koy waajal nag waaw boo am solo mu nekk guddi goo xam ne dina nekk guddi gu doy waar dinañ ci ñëw ak yéen nag suñu jàppee date bi incha allah macha allah grand Sidath yow tamit maestro nga ci musique bi lu ñàkk di nga ci am benn lecture wala observation boo ci def ci duo bi nga xam ni yàgg nga gis duo yu bëree bëri ci milieu bi donc yow tey ban lecture nga am ci duo bi ni grand d'abord gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp je salue jaajëfate kon maay téye micro yi fu mu toll nii yow jox ngeen ma sama famille dama bëgg ak lu nu miin donc je salue toute la presse donc gars yi maa ngi leen di nuyu d'abord di leen gërëm di sargal toute la presse et puis merci pour la réponse parce que c'est l'union qui fait la force lii rek mooy dëgg mooy nu bañ a xeeb kenn nu jàppante ñun ñëpp nu xam ne que suñu Sénégal bi rawatina nag cette nouvelle génération ñun noo ko mën a tenir en main ñun noo ko mën a innover ñun noo ko mën a doxal ñun noo mën a yéegal niveau yi donc réponse bi ngeen def nii ñëw fii ci biir Subatel musique dama naan dama gën a kontaan li ma gën a kontaan loo dama naan jiri en complicité de Subatel c'est exceptionnel deux labels yoo xamante ni tey dañu def daj bu toll nii ñaari ndaanaan yii ndax ku ne Pape Diouf ne Bakane mi ngi mel ni nga ni Youssou Ndour rek Thione Seck mi ngi mel ni nga ni Youssou Ndour rek Baaba Maal mi ngi mel ni nga ni Baaba Maal ni Ismaïla Lo parce que c'est une très longue histoire man nag yàlla dogal na ñaari jëmm yi dama leen côtoyer dañu yàgg ànd je peux dire que c'est des vingtaines d'années te it ku ci nekk ma fekkee sa carrière xam nga débutant dafa yàgg am ci musique ñaar ñii noonu noonu àndee ma nekk un débutant ci li may liggéey ñoom it la même chose donc mooy ñu jaar def carrière bu am solo mais def ci jom fulla fayda rigueur détermination et le professionnalisme ñii dañu nekk ay xale yi ndaw mais teel a am jom teel a am fulla teel a am fayda mais teel a wane seen bopp ci musique sénégalaise ndax lenn rek moo am ci mbir mi liggéey ñàkk jëriñu te bu ñu ñëwee danoo comprendre ndax dañ fi ñëw fekk fi seeni morom bi bàyyi
seeni moromi di jaay mais mën naa wax ni ñii noo nekkoon xale yi nga xamante ni noo daan gunge seeni baay su ma ko waxee dama ciy jiir sur Youssou Ndour ku ne Pape Diouf ne Youssou Ndour ku ne Pape Diouf ne Bakane Seck ne Youssou Ndour il a fait énormément de featuring Bakane Seck il l'a fait avec Youssou Ndour et c'est le percussionniste de Baba Maal depuis des années et des années qui il a fait le tour du monde à maintes reprises avec Baba Maal. Il a même chanté, il a même fait comment je peux dire, il a même fait une chanson avec Carlos Santana. Il n'est pas n'importe qui. muy jiri gëm cosaan ak aada di doomi Kaolack dama naan waa Kaolack fier leen ci seen doom ji ndax moom de jógewul Kaolack doon yaafu ñëw Ndakaaru di wane li nga xamante ni mooy luñ dul ànd ci moom wala luñ koy critiquer déedéet ku am yar ku am teggin ku bëgg njaboot ku fonk soxnaam ku fonk ay doomam mais ku fonk ay relation ak ay xaritam Bakane même si il est en Chine il m'appelle mi ngi nii toog dama ko waxal jamais lu ma gëmul quand il tourne sur le plan international yàggul il y a pas même pas un mois il était en tournée une tournée exceptionnelle mais tout le temps il m'appelle sur le WhatsApp on discute quand il joue quand il termine il me dit boy on a fini ñu ngi dem ci beneen dëkk bi naa la envoyé élément nga xool on a l'habitude de partager kii aussi tamit noonu laa mel ak moom Pape Diouf jëmm ji parce que danoo yàgg tamit kii dafa nekk artiste boo xamante ni bu exceptionnel mu nekk xale bu ndaw di jël ay responsabilités xam nga fan nañ ko tàmbalee est-ce que xam ngeen fan nañ ko tàmbalee usine ñaari tali ak ginnaaw raay usine ñaari tali ak ginnaaw raay waaye la banlieue moo tëj lépp ndax c'est une longue histoire su ma naree wax ci moom fii ba suba du ma fi jóg mais xam leen ni ñaari ndaanaan yi li ñu def dafa jaadu et puis c'est ça qui fait évoluer aussi la musique sénégalaise nous tous on est jeunes ñun noo mën a mayante xaalis ci suñu biir ñun noo mën a jàppalante ci suñu biir mi ngi mel ni comme làmb ji rek nooy mayante xaalis ci seen biir c'est la même chose avec la musique sénégalaise ay featuring dañ ko soxla ay featuring dafa war a gën a yaatu ay featuring dafa war a gën a ubbeeku tey lii mën na dem ba nekk disque d'or mais boobu xam nga lan moo koy indi union mbooloo mooy doole am un cœur ouvert boo xamante ni ñëpp ay xaj ci sa liggéey ku ñëw bokk noonu la ñuy mayante chance moi je tenais à vous féliciter parce que ñëw naa Bakane woon na ma ñëw studio on a écouté lu bees a bees ba ma ko dégloo dama daanu parce que man musique comme li may wax kenn du ñoom xam nen ma ñoom dañuy def dara ñoom mag ñi du caméra yooyu nu tiim dafa am yoo xamante ni que mun nu ko wax fii mais mag ñi mag ñi au fait yàlla moo nu boole et puis ni ànd ci ànd bu sincère ànd bu neex aussi ànd bu neex bu nu kontaanee dañuy waxante suñu biir su ma ko meree wala mu mere ma suñu merentee dañuy waxante dëgg ba pare di ànd dañuy waxante dëgg dañ may woo jox ma conseil ma woo leen jox leen conseil Bakane mi Pape Diouf la même chose on se donne des conseils entre nous pour wane ni àdduna bu nu diis et l'erreur est humaine na ni nangu di waxtaanante ci suñu biir li gën a yokk ànd bu rafet ba ci sëy c'est la communication la communication c'est la base il faut jamais oublier ça na ñuy gën di communiquer di gën di waxtaan parce que loolu ça permet xol yi day gën a neex day tax nu gën a juboo day tax nu gën a ànd day tax suñu ànd gën a rëtax dafay tax aussi wax fa dëgg yàlla solidarité entre nous jeunes
dañ ciy gën a yokk suñu doole lu bees a bees nag dina toj réew mi bu soobee yàlla parce que j'ai entendu la composition du ay faux tey xam nga beat bi daf ma daaneel yow xam nga li ma la wax beat bi daf ma daaneel dañu toog man la kan moo arrangé lii daa jógee entraînement géej. man la booy dof lii la lii ku arrangé lii yàlla bu weex la sol. mel ni julli daa jógee géej la jógee. ah buli mel ni julli xam nga su jógee géej moom su entraîné jee ba ñëw. waaw xam nga nag loolu dafa am solo si daal. oui musique li ñu doon wax la léegi rek. ndeysaan gis nga musique soo firee su la yàlla dimbalee nga am expérience pour nga defar it dafa yomb waaw donc vraiment bi mu ñëwee daf ne gars yi est-ce que doo leen ma téyel moom Pape dem entraînement ñu toog vraiment mu ne c'est un morceau boo xam ne gars yi déglu leen ma rek waaw même man sooy xool Sidath ci percussion su ma bëggee def yëfu caay-caay pour nit relever ko di nga wax lu set ci percussion mais même sooy xool morceau bi bàkk bi ma ci tëgg ci début bi moom mi moo ko créé wallahi asim moo ñëw rek ne ma booy da nga naan wuraki daki daki da wuraki daki wuraki daki daki da wuraki daki da wuraki da tambata wuraki mais xam nga loolu mais loolu sama mbokk géwél yi fecckat yi dinañ xam ne ko loolu ku dégg rek ko man moo tax gis nga lépp looy foyee rek dafa am sunu benn claviste ci Baaba Maal dama ne ko soo tëggee ileer dama lay jox benn bac soo ko tëggee léegi ma jox la 1 million comme Kolda la jógee ma ne mu ne ma ne ko billaay ma ne ko da nga ne da ngay tëgg taggi gi sa tambax netatu yanda cung na ber jaañ na caajaay mu ne donc vraiment gars yi donc waaw mu ngi noonu quoi waaw alors yow lan ngay jëlee no comment gars yi wax nañ lépp gars yi daal wax nañ lépp ñaan yàlla rek affaire bi génn lu bees a bees xam nga sénégalais yi enjoy ko sa waay tëgg na ko gars yi fecc mu toj waaw non guddi Mame Ndiaye Savon bu leen ko fàtte vendredi bii ñu jublu vendredi bii di ñëw bi ci tegu non loolu mënul ñàkk yéen maag yéenay ànd non maag yéenay ànd su fi affaire bi génnee suba dimanche mu ne tagg gi da xaw ma la bu ileer bi wala bu bees bi taggi gi sa dambax ne tëttu yande cug na ber jaañ na caajaay non mais loolu petit xam na ko booy petit xam na ko Kaolack la dëkk jaajëf gaay jaajëf